Il y a la émission de Amna Sala Torop. Parce que le temps de Sala Moi, de Nignou, de Singao de Nignou. La mort de Nignou, de Singao de Nignou Moi. Nous avons des gens qui sont aussi des responsables. Responsables, qui ne peuvent pas être des gens qui sont en train de se. Mais comme nous avons des gens qui sont aussi gâtant de nous. L'air de l'année, quand à l'aim yoyo, si ça m'a la jarre, si ça m'a tourné une coudoua, et voilà à l'aim, une couronne là, mani l'année là, n'angum capla, n'angam l'année de ron, l'île voilà là. À l'aim, ben l'aim, hamil belay, amul ben hal bunye yakdi, digne d'yok capi, digne d'yok hal. Jamono ba ci sédélé makki yone nit ñi fi may nit ñi fi 500 dirhams pour ñu tek ñi jënd ay makki pour sédélé ko parce que association non la association dafa wala ay jëmmat ci wala def association xamal la association dafa nekk lo xamné dafa wala bolé aussi bolé wala sa imansu dëkk mu nekk imansu bakat loolu lañ ci djiblu won. Si jamono confinement bi ku nek xamna dekk bi nu metti won aussi ñu sonal fi ñu ñoy mais man luma ñox moy sénégalais parce que man fat sou luma wax sénégalais yi man moma ñox ñun ñep dañoo am liggéey ñu bayé suñu liggéey di pet suñu tax ay affaire association fay ñu deureum carte yi dañ ko jox deureum joxu ñu ko carte yi man lañ ko jox ma jël carte yi diko jaay ku bëgg nga ñew nga jënd ñu remplir la carte nga dem lolou lañ ci xej way ak lek benen bi ci top moy dekk bi dafa am lu fi nek lo xamne yow xam nga ko mais dañuy wax waxuñu ak tant que suñu doon daf émission bi man mom damay tuddu tour parce que tax may tuddu tour man lima nek man la galu ak sama aduna gisuma luma la def aduna nga ben yone bi la ci touram wax ci émission te ci lay muju moy nitki man mali tek suma dund dafa am importance kenn no douma ñakal fay suma dund baba ka dafa ñak fay ci ñak fay wésu nitki yow ki la fi tek atelem ñom ñoo fi tegon ci até ay station bi bañ démé ba diko fi tek dafa am ay règles yo xamna ni mom ci lañ ko fi tege won association bo xate jité wolo am par parlo wolo jaay doole ci kaw benn nit wolo woné né ki sama xarit la ki du sama xarit yoy yeb interdit nañ ko tay bu fekké né mom dañ ko jox association da liñ ko waxon yeb téwul téréwul ko min koy def légui lan la nit ñi wala def nit ñu def suñu démarche ba wax way conseil bi way atelier bañ xamna ne ñun ñom seen bokku dem na ba boole sénégalais ak yeneen communauté yi sénégalais ni muy mel jukkom ak jukku yeneen communauté yi bokul loolu dañ koy wax te ñi ci li ngay wax wo ko ragal bu dékkene ne yow conseil da nga fi tek ak station atelier tek na fi loolu ku sénégalais ñun yeneen ñi suñu ñoo nekk ci ñom bu démé ba nga jaxat nit ñi man naari xamé tuñu kuy sénégalais ak du sénégalais problème bu ñëwé dé dal ci kaw sénégalais d'accord ñam lay dégg nit ki ba la nga dem di jënti benen national bi nga wala di jënti national bi nga yor nga li jënti len ñom ñoo la fi tek doole ji ko fi tek yépp conseil la moko fi tek association bi ñëw doolel ko ñu taxaw di liggéey ba ñi ñi xam dem ba xam na né confinement bi ñëw na ñu nekk di mu and ak yeneen staru façon ñi yeneen ñi ñoo xamne kenn mënu leena comprendre ñi xéx sénégalais yi di xéx immigré di leen dafa metti man personnel lool moma ci duggal moma ci joglo bam démé ba xamne atlem jëm na décision pour jëlé ko fi parce que ñu fi tégué nekk lo xamne normal la ci la jël décision ñu taxawatuma ko pour président légui damay taxawatuma ko dal élection dama délu gëna légui ci jël Babacar né da koy tam fini pour muy jëmo xëccu ñi kan moy Babacar Babacar nak dafa kiri ba wala tok fi ne day defandul kenn kan la mëna defandul ak ban problème yow sepp ñeek mëno ko rañ la nan ngay reglé yeneen man yoy sax duma ci wax te fi ni ku nekk li nga nekk ci dëkk bi ñu xam nañ ko fi
tout le monde fait am ak ku nekk ci sa bop mais ku nekk li nga nekk ci dëkk bi fi ñi ñi xam nañ ko man ma li tek limay liggéey ñi ñi xam nañ ko ay ak man ci dëkk bi limay def ñi ñi xam nañ ko boko ma la sénégalais né autorité malgré nga xam nañ parce que na bëtu wuma kon nak ba muy taxaw fofu di wax parce que dafa tuuma autorité dafa taxaw ni bañuy defal élection bobu xay baangi ñoo tok waxu dëkk man vidéo yi yëpp am na photo yi yëpp bañuy def seen yoy yëpp am na té ndama li ma ñaar ci sénégalais yi fu bokkon ci wax ba nama ko waxal amul ñim taxawon naan ay affaire wax lutax ma ci wax tay la ci wax tay la ci mu jox wax damay wax non pour ñu xamul ñu xam na mom dox la té am dox kenn sax wu ko déku mé ko sax wala diko wax waxa parce que dafa dox man affaire attention yi soxlawuma ci beul soxlawuma ci poste soxlawuma ci dara luma ci soxla la sénégalais nek ci jamm ñu respecté né parce que nit yi ñepp dañoo baye ci ñi fami gannaaw ñew fi di fi liggéey ñi nekk ci cinq ak seen njaboot dëkk nak bo fi nekké bo fi bëggé ñu respecté la da ngay respecté sa bop mais nak buñu démé ba ño xamna la sénégalais lay sa morom ño lay tek yu metti ño lay toroxal ku ne war na yow mom bu dé né mo taxaw na mo fi nekk sénégalais té ñu ci ak sénégalais mom dem na fa né mo taxawal sénégalais barbakam ni dem na fa né mo taxawal sénégalais bop man mali tek bis buñu kidnapé won sénégalais ñi woma téléphone né ma ñëwul amna sénégalais buñu kidnapé limay wax la mutuuma dé bo bëggé dama lay tégal ko joy ñu sama téléphone la mutuuma dama ci am lu leer nañ sama xarit wo ko mu ni ko man ma président sénégalais bo bañ mu né ging ko fal même pas 5 jours mu taxaw né mom moy président sénégalais dëgg sénégalais buñu képp la man dalal na ko ba sama salle mu top est ce que yaay dégg dalal na ko ba sama salle mu top man tay buñu képp nek won sénégalais buñu ma won tay né ma kidnappé né ben sénégalais buma démé ba xam fiñ ko kidnappé police lay woy parce que civil amul droit yar civil man lolu moy metti sama xol mais dañuy japp né affaire bi ñoo dañuy dox sama coalition di and ak doomi ni deug mo tax ñi and gis buñu démé ba gisutuma deug ku né day dem ci la and ñop té lool mo ñu bolé té duñu nekkul dañuy and ni di malagan di waxtan di dem dañuy jappalé ba mu wax ba metti ci waxanti deug lool moy and mais and du jeyanté daftaru coalition jël nit ñi fi ni dama ak ci am problème ñi am ñepp ñoo parce que ñoo yaq dëkk bi ñom ñoko yaq dañ baye seen tiaxaan ñi def ñu def seen bokk responsable nek na la wal liggéey wacc yëm sa kër do responsable man li moma naqari ci mbir yi ñi def nonu fi ku nek li ngay def ñi xam nañ ko assalamu alaykum warahmatullah wa ñoo ngi am dëkk ak contentement bu baax ci léral yi nga xamné señ Malick Seck do nako léral mu nek gis gisam ndax tayit kenn ku nek am nga droit léral li nga xamanté ni mom mo nek sa xel mo nek sa dënd xana di gëna jéggalu rek ci yenn moy yi nga xamanté day jall mais nak kenn ku nek am nga droit wax li nga xamanté ni mom nga xalaat mais nañ koy gëna jéggal nañ koy gëna répéter rek ndax té ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk bay té it dañuy bëgg rek mbir yi lér ndax tayit lool rek lañ ci djublu wuñ ci leneen amuñu ci dara yit wax deug yalla lepp lo xamne dañ koy def dañ koy def ndax askan yi nga xamantene ñoo fi nekk fi tay ji bo xolé sénégal yu bari sen rokk rek lañ tok legi nangootu ñoo dem ci lenn bo leen wowe sax ci yenn ndaje yi duñ nango genn duñ nango dem parce que xamatu ñoom fuñu fété exactement xamatu fuñu fété loolu nak likoy waral moy tay ji ñu né ki mo jité li ki mo jité li ki mo jité li bu boba sénégalais dañuy dem bu mu jigi dañuy tok sen rokk duñu xamatu lu xew ci dëkk bi yaangi deg tayit comme liko señu Abdou Mati waxé da ngay gis sax ko xamanteni du sénégalais mu dem di présenter wone sénégalais la kon tay ji dafa jot kon tay carte membre arcelem yi sénégalais bu ci nek ñew jënd ko ndax moy lay présenter nga xamanteni ni dinañ xamné doomu sénégalais bi mo ngi ci dëkk bi ni nek fi en tant que sénégalais ñoo ngi sante bu baax di leen gëreum di wax né it léral yi amna solo bu baaxa baax lan mo wara nek sen cadre yu mujju wa man mom sama cadre yu mujju moy sa wax nga ne sénégalais bari xamatu fu ñu jëm deug la mais man personnel ñaanuma yalla sax amal ci 2 ans kon lu boy bu may xéxti agitation du man pour ñu nekk ci jàmm te bu dee man kessa la dina fi nekk bu ñu mujju jëlé ko inshallah la gi duma am ak kenn problème autorité ma rek sax duma am problème mais bu gisee ñuy taxaw di wax
moy ko xamul droit ak ko xamul lan moy responsable dem di dëkk bi ñooñu ñoo tax ñi ñi di son lool mo ñi nakar yi mo tax ñi baye suñu liggéey ci baye suñu tax di jëma ene nit ñi di jëma ko am problème ñi jëma jokkol way conseil bi wala ñi jokkol way atelier loolu mom mo ñi ci duggal du dañ ci wut pour tour wutu ñu ci xaalif wutu ñu ci dara ci sa xaalif demul amu kenn ku ñuy financer di ñu jox xaalif loolu mom amul man mom ma ñu yaala Sénégal yépp jam ko ci dëgg la Sénégal yi képp ko xamne dem nga ko xamato fi nga jox nga dox sa kër ba kër nga gis lu leer na ci parce que non la di ngey te mangi ko ci yépp ñu dund ñoom assalamu alaykum wa rahmatullah am nañu dëkk ak contentement bu baax Seigne Abdou lan moy kaddu yu mujj yi wa Seigne Pape ñi ngi bëgga di am contentement trop di remercier xana yéen bu ñi nga xam ni yéen ay wa CIT ITV Pape Soare di leen remercier bu baax a baax ci maanaam seen temps bi ngeen di jël seen jëfle seen lépp ngir rek bëgg askan bi jindee ci li nga xam ne moo ne ci dëkk dañu def mooy ay conseils lay doon aussi pour ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk sénégalais yi nit ci dëkk bi ñu def très attention ndax temps yi dëkk bi moom yëngu na yëngu boo xam ni képp ku ci jënd na nga yor li nga xam ne mooy sa passeport wala sa carte consulaire bu ko defee homme de tenue yi ngeen di dajee ci biir dëkk bi du ngeen am ak ñoom benn jafe-jafe ñu mën leen ràññee mën leen samp aussi bu baax a baax leneen mooy di remercier aussi li nga xam ne mooy centre bi nga xam ne fii lañ nekk booba tey nekk fii di liggéey loog ñoom mooy association Sakya Khamra ñuy liggéey ci wàllu immigration loo xam ni ci wàllu santé des migrants la santé des migrants bu ñu koy wax association Sakya Khamra nekk association boo xam ne ça fait des années ñu nekk ci ak ñoom di ci liggéey loog ñoom de fii di Pape Babacar Diaye nekk Sénégal moo tax gisu leen ko waaye moom moo ko jiite moom moo ko yor di ko diriger di koy remercier ba tey bu ci nekkee yaatu fi di ci wax it moom la vraiment ñu koy remercier aussi bu baax a baax le passage di wax ak Sénégalais yi nañu takk seen mas ndax ba tey nii ci état d'urgence bi respecté mesure barrière yi xam ni dëkk jaamu lañ nekk ñu suñu réew nekk ñu suñu dëkk di woowaat ñëpp di leen wax ni leen rek association bi moom dafa tijji portam ak képp koo xam ni sénégalais la nekk ci dëkk bi ak noo mën a toogee ak sa situation bu mën a toll ñun ñi ngi fii ci skitma bi ci bureau Sakya Khamra képp ku fi ñëw it di ñu fi fekk boo fi bëggee ay leerlu wala soit adhéré ci association bi on est là nous tous di nuyu aussi suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk di fi liggéeyee di di Mame Diarra kii di Aïcha aussi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu aussi suñu collègue de travail Malick Seck bu baax a baax jërë ngeen jëpp di nuyu képp koo xam ni mi ngi ci biir association des ressources citant sénégalais résident au Maroc tamit fii ci layu ñu ngi leen nuyu di leen bëggee bu baax a baax jërë ngeen jëpp. Waaw ñoo ngi sant bu baax ñu leen di gërëm bu baax a baax di am mbirte ak contentement di wax ne askan wi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel. Tey nag émission bi ñoo ko jagleloon Seigne Abdou Matti ak Seigne Malick Seck ñu doon am ay mbir yu ñu doon leeral askan yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Alayoun di am mbirte ak contentement bu baax a baax di wax ne ngeen wéy di abonné ci seen YouTube boobu nga xam ne mooy Pape Soare ASTV ndax li ko tax a jug lenn kese la mooy Sénégalais yi nekk fii nekk ci bonne condition di dund seen jàmm di am lépp loo xamante ni lu leen di neex la ñuy ñoom di déplacé wu di leen indi li nga xamante ni moom